Prince Art et le King Fat Palace présentent les plus belles voix de l'amour pour un dîner de gala exceptionnel Love Connect. xale bi sama reeni xol de wuyu ma bëgg naa la te xamoo ci dara. Ça c'est Viviane, la voix d'or, rouge, noir. Lan moo ko waral. Le 15 février. Lan mooy xew. le Saint-Valentin. bésu mbëggeel la. fan lay am. fii ci King Fat. fii ci King Fat. mais est-ce que xam nga am na leneen lu ci am. lu ci am bay am na carré VIP carré simple pour bu fekkee da nga bëgg offrir cadeau ki nga àndal sa soxna wala sa coro fii nga ko koy joxee ci saas si ci biir King Fat mais 17h na ñëpp commencé yëy si ngoom ndax fi ngay reere diine la. diine rek. waaye li ci gën a am te neex moom mooy lan lépp nag sur réservation la. sa téléphone numéro baa gi noonu nga daal di woote réserver sa table. teel la réservé teel a toog. mais Viviane am na leneen lu ci xew est-ce que xam nga loolu lan la. lan la mbay mu ne spéciale participation pour the king le roi de la musique africaine Youssou Ndour mi ngi ci biir parce que mbëggeel la. jëlal lii mbay. mësuta am te dootul am Prince Art lii rëy na de. man de wàllu leen ma wax kooku. xale bi lekkatuma ndax moom lañ dem bay. Le 15 février 2020, pour la première fois sur la même scène, Viviane Chidid, Titi, Idrissa Diop, Aby Ndour ak yeneen i naanaan dajaloo ca King Fat Palace. Dès à présent, faites votre choix entre le carré premium, le carré business ou le carré simple. Info online 77 810 10 02 78 109 92 92. Partenaire Bachou Boutique, Bijouterie La Solution Grazelia.